assalamu alaykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tour ak sa sant di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ndànd actu tey nekk suñu première émission suñu première émission ñu dajal si tey des jeunes comme ni ñu ko doon defee ànd ak samay chroniqueur am tamit benn invité boo xam si mooy suñu invité boo xam si yaakaar naa duñ ko présenté kenn fii si di waan daan si kanam tuuti day ñëw si moom mais balaa loolu damay jox ki nga xam si mooy Kabu ah Kabu Ndiaye Boga Makumba mu def li nga xam si mooy présentation Makumba salaamaaleykum. maaleykum salaam salaamaaleykum wa rahmatulah Sénégal salaamaaleykum wa rahmatulah àdduna et salaamaaleykum wa rahmatulah wa ndànd ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant waaw ni ñu koy ni ko sama doom lay sama xarit di waxee et ñu dellusiwaat tey jii nii di nuyu képp koo xam te ni suñu yaa ngi suivre ndànd actu et di nuyu suñu gan nga xam te ni ñoo koy dalal tey jii di jam bu mag si ñun et ni monsieur Cheikh Diop di nuyu suñu naataango bi ñu bokkal plateau bi di Moussa di la nuyu DJ. ci ma lay fay ki nga xam si mooy Makumba Boga Boga Ndiaye kenn beneen chroniqueur boo xam si ñu ngi tamit Moussa Ndiaye Moussa asalaamaaleykum. maaleykum salaam El Hadj. maa ngi lay nuyu. ñu fay di nuyu suñu gan gi nga xamante ne mi ngi nekk ci plateau bi di Cheikh Diop di nuyu Makumba bi nga xamante ne moom moo nekk suma ndeyjoor ñoo ngi dellusiwaat comme ni ñu ko waxee defee fan yi di waxtaan ci loo xamante ne actualité la waxtaan ci loo xamante ne tamit soxal na waa ndaan soxal na commune bi soxal na Sénégal yëpp ñu xool suñuy xalaat mu néew wala mu bëri lan la ci mën a wax pour dolli nit ñi pour yokk leen bu ñu jumee tamit ñu xam ni ñun la nekk waaye defal moo ñu ko d' accord defal moo ñu tax a jug si noonu damay jubal si ki nga xam si mooy suñu invité tey yaakaar naa ni jëlal pour ñu koy présenté benn doomu ndànd ku ne xam nga ko si terrain bi nga xam si terrain politique bi la mu siy bay waaram vraiment le grand monsieur Cheikh Diouf salaamaaleykum. maaleykum salaam boy mbay maa ngi leen di nuyu nag kenn ku ci nekk ci turam ak santam yéen. ñu ngi lay fay. di nuyu ndànd. ak li ko wër. di nuyu commune ndànd yëpp. di nuyu Sénégal yëpp. di nuyu mbokk bi di réew ñëpp. li may wax nag mooy damay def ñaan ba pare. ndax kat yàlla dafa bëgg ñu di ko ñaan te fii comme tey lañ ko mu njëkk a def. ma ñaan ci yàlla yàlla wàcc fi gën fee dolli xëy wala bi. ay cee dinañ ko la ko doon daal ay cee bisimilah kon on se bidaay mi ne say tan rahim bisimilah rahmaan rahim alhamdulilahi rabi alamina rahmaan rahim yàkk na ko doo yàkk na sang na dina sirata mustaqim sirata lazim na naam dalee yi xëy na ma doon bi dalee yi wala amin bisimilah rahmaan rahim allahu la ilaha illa huwa alxayu alxayum la taqsum sinatun wala naam da boo ma fi sama wàcc ma fi daal dama sa des si yëpp moom da koo daal di si ñaax ba ma benn ay diis nga ma xam foofu wala ngay yëgee itam ma gis ay mbir dëgg yi ak ma sa ba aussi ak suñu woo ba sama wàcc wu laa dee wala yokk ko wala def yokk ma woo wala yokk ko wala ma sa ala si bi naa maam ñu ne bi lu muy waa daal ak yi ngoo sax bi ngoo sax ma tas bi yàlla na yàlla may nu jàmm. may nu taw feex. te may nu dégg-dégg. lii ñu fi rotal nag lu ci jub ci ñun la. lu ci dëng ci ñun lu fi jub jub. nañ xam ne birum yàlla lu ci dëng nag nañ xam ne ci ñun ñii la ñu gën a mag ay doomu aadama kon nag mbay bisimilah. ci bisimilah day téye sama micro ah ba tey man ñu des ak ki nga xam si mooy Cheikh Diouf ah Cheikh Diouf yaakaar naa ne wax naa leen ko sànq dootu ñu ko présenté kenn koo xam si yaa ngi fii si si wàllu daan faat alors grand Cheikh danañ nuyu gars yi bàyyi gars yi ah nga ñëw nga résumé luwaat ñu tuuti tuuti si sa jaar-jaar politique. waaw loolu soo ma ko waxee dinaa ko rafetlu. ndax man sama jaar-jaaru politique di may ñëw di political président xam nga base dafa baax nga am base politique dafa baax ci politicien parce que fu waay mën a am base rek ci politique nga am ko fa nga dëkk dafa ëpp doole dem fu ma waxe bon man Dakar dañ fa daan nekk jamonoy président daan topp daan ni ma la ko mën a waxee daal sax xam nga fii man ni ma la ko mën a waxee daal dañ ci daan topp rek boobu ay activités ay faloog yooyu ñun gëmuñu ko ci woon moom na président gagné rek lañ bëggoon toppoon ci mbumbay ma rek dem ba jëmmi jamono sama benn xarit woo ma bu ñuy wax Ousmane Doye ndeysaan yal na ko sama borom gën a doole ak wér Ousmane Doye dafa moo defoon sob bi te ñu boon ko France léegi boo ko gisee ci pous-pous lay toog moom xëj ci ma ñëw mu fekk ma kastoon nga xam ne man dama nekkoon fournisseur dama daan dem ay jaww bon bu ma daan ñëw ñi nga xamante ni nii dañoo nekkoon ci ñun amuñoon place yoo xamante ni nii ñi may jox ñi may jox bagage bi ci tëli bi rek la ñuy jaay te buñ dikkee rek maire bi dàq gars yi sonal leen ba mujj gi benn bis ma taxaw ak gars yi ni ne xam nga nu ñu def
dama bëgg comme ñun dakk nañu ci marché bi ñu dinañ fi ay policiers té maire ba ngay digi nañ ñe andalo ñun ñepp def ben xol ben say ñu dem maire ba buñ aggé buñ fu duggé tégalé ko ay fan rek bu ko défé heure buñ xéy rek dem maire fess fa del rek buñ yaggé té bañu yëngal dara rek di joytu rek bu yaggé bu yaggé rek dinañ jëlu ci sel xalbam bañ joxalé affaire bobu dañ ko réussir Ousmane Doyne mo mais saway bi ngay def ni dafa li ngeen di def ni biñu jël sa waté ba tok mu ne no li ngeen di def ni dafa am ko gëna kaw man ko lu ko gëna kaw mu ne ma da ngeen di jappalé président ala ko ala ko kan mo ne ko lu pouvoir bobu président lay wat lay wat wa di ngeen di jappalé président su ko défé tay mom Ousmane nak dafa gudul loxo fu ne la doon dem yalla daf ko moyen ko gudul loxo quoi su ko défé boba jamono ki mo nekkon directeur des cabinets président Ablaye Wade Abdou Kader Sow rakumam aw sow bu bop man dama la dem keur Abdou Kader Sow lepp buñ ko pour ci kaw lolu pour ñu gëna dëgël rek dal nga xamni tay suñu bolo ba am suñu benn mouvement dinañ gëna mëna am doole su ko défé nak mom néna bu démé ci président niko nak dañu gënë mouvement bi niko ñi kër ñoo lay liggéeyal té dañ leena daax xam nga mom fofu la mako jaaré ci dañu ko nañ ko bit formé mouvement ci dara défal mouvement and jappalé président Ablaye Wade mom mu def mouvement national dañ ko def sax de mouvement national la dal mairie ñepp bokku ci mouvement bi am doolé mu daal di dem fexé ba mom Ousmane Doye fexé ba président jot ci bokku bi ci président joté ñu ni ko dañuy def meeting mu daal di ni légui Abdou Kader Sow ci bopom directeur de cabinet dañuy bolé meeting bi carte mo fa def ñu def suñu meeting biñ ko defé ñu def ko ci biir kasso ko ci biir marché rek bañ ko ci defé affaire bi réussi top bam démé wax ko xam nga bolo mom kenn ñu néw ko dem ba yalla sa borom dogal ñu bayyi ni ci suñu sa bu ñuy liggé ñu continuer nak affaire bobu diko dox Ablaye Faye moy dëkk japp ci sama loxo yobuma ci président Ablaye Wade ce président Ablaye Wade kon lool moy wone ni tok sa audience ak président Ablaye Wade lu am na ginaaw PDS lool mo fofu nga jaré dugg ci li nga xam ci moy parti démocratique sénégalais waaw ay ci ginaaw PDS ni so koy liggéeyal daf ko wara xam bama démé li ma ko wax dama ko ni mank dama lay liggéeyal li té nit bokoy liggéeyal nak daf ko wara xam té duma dem nan la bëgg ci man ngeen da ngay interpeller man ngeen ko interpeller rek man aussi man ko dama la bëgg liggéeyal li tax d'accord ma liggéeyal la lu melni ci réew mi mën ma li kay li ni ma lay wax nit ku bon mënu ko li ci ay identité xol ak seen signature mënu ma li nit ku bon mënu ko man ko xam mënu ko mën ma liggéeyal ma lu melni continue ko ngeen ko def d'accord ak président ndax nak munu ma liggeyal nit ci nit ko ma xam c'est vrai ni so koy liggeyal daf la wara xam ni ki yow la dang koy liggeyal nga xam nga nga xam ko mu xam ko so nekk ci tol di ko liggeyal kay so beugé añ mais dama nan ko damay dem tol tay wala ma ngi ci tol bi d'accord leg nga nekkon parti démocratique sénégalais ané ko tamit am ño xam ci parti démocratique sénégalais lañ nekkon ku ci melni buma djumul le grand serigne Pape Ibrahima Diagne bokku na ci tamit ku ci melni Babacar Thiam ñu nekkon ay nit ñoo xam ci parti démocratique lañ sénégal lañ nekkon sa rapport ak ñom sa relation ak ñom à l'époque nan nga démé won wa xam nga grand serigne mom wax deug yalla day sama ma ndax bo xolé grand serigne mamam awo banna ci wu sama yaay dafa daan dem daan ko dibili ay jamono bobu sama yaay ni ma mo koy netti ni ma ko tank la wax bobu grand serigne ni nga man li duddu mo mom nak bi yalla dogale mu gis ma moma beugal bopam ci mo bopam te yalla rek wax waaw bi ma gisee mom moma beugal bopam tiyel ma bopam te yalla rek wax yalla yi kesse ko ak itam lool dal la gis ci man yalla dal la mati da man xamna ni beugal na ma bopam amna fu ma tek amna ci fu ma jox man tam gem na ni li deug la mais amna ci fu ma ko jox wax deug yalla Babacar Thiam sa relation ak mom wa Babacar Thiam ba tay sama relation mom Babacar yaayam ak sama yaay yow man sama nidaay rek la ko def ngay fi ma wax Babacar Thiam fi nga xamanteni suñu relation la man ak mom deug fi ma xamé mom pap bi fal mo tax sax ma am Babacar Thiam ndax man Babacar Thiam xawmu ko dafa am benn gamo bo xamni wa jama gi dañ mako patroné won ay jamo bima fay ñew nak fekk pap bi fal wo Babacar Thiam fi ci SP fi
Babacar nak ñëwoko woon nak ñun comité élect ñun nak ñun ci sun bop ñu waxtaan bo bé nak bañu waxtaané ba paré fa lañ joggé nak dem ci cérémonie bé ci ñi di ci kam ak jamm bi bi ñu paré ñu waaw ñu and fa nak dem bañ fa démé mu am ay jamono ci kanam mu jël sama ko fa gëk sax ko jox sama numéro xamna ma tok sama tool ba ci digg rek babay woma téléphone Babacar woma téléphone ni ma mëna sëndi jël ñu waxtaan fofu bam xam sama yaay bañu gëna gindiko Je suis venu à la maison. Ku amul ben soxor ci man la won te kuma gëmon daf di ni man ma gisut won sama bop ci xam nga nit da ngay gis sa bop ci dara nek ko man gisutu mo won sama bop ci bir PDS ndax ndam la di ci gisul bopam waaw si voilà ma jox ko mo moy intervenir par rapport ak lool d'accord moni gisatu lool bopam ndam la gisatu lool bopam ci parti démocratique sénégalais donc fofu lañuy duggé ha ega di wax ni deug nañu biographe bi machallah rihna et nek na benen nit bo xamanteni ci ni jappé li mu fi expliquer lepp nit la bo xamanteni ci ni ci li ñu wéssu ci ginnaw amono opportunité dem ba to ak monsieur le président de la république donc nekkon doom ndal bo xamanteni toujours ci li mu dablé mu expliquer ci révolution la duggé ci politique parce que duggé ci révolution ci politique mom mo waral mu ñeu fekk ay nit ñoo xamanteni ci ni dañu am ay seeni bien yo xamanteni dañu dépendre mu tek leen sax donc ñu mën nañu japp ni tay malgré ni un homme politique lañ togal mais ñu ngi togal ci tamit benn nit bo xamanteni révolutionnaire mu ñeu lu bari ci circuit politique que comme si ni gëstul won bopam ci PDS lolu moko jëlé ci PDS ba mu nekk tay ci benen parti genre ñun dañu gis ni PDS bobu nga wax non ndang musna am occasion amamu ne avant la trois de la décentralisation ñu am autorité bu nekk au pouvoir yalla ko yalla xalé aljana tudung ko ci sax muy monsieur Mamadou Kéré bi mu nekk président commune tiral ci régime Ablaye Wade parti PDS la nekkon ma bo PDS mo nekkon ki comme yow nenga ndand gisul yow en personne gisso ni ndand muy gis bopum ci bir PDS ma dafa am une question bo xamanteni dama lay poser suñu démé élection ci ngone élection bi yeen wa ATR ngeen gagné est ce que meun nañu xaar à ce que ndand gis bopum ci bir ATR wala yow bu ndand gisul bopum ci bir ATR lan mo doon sa taxaway xam nga ndand lima mëna wax mom moy tudul dara sax parce que wala ñay def ni xayam ko deg sé sudul dara sax xelam dafa wara dal ci ak nit def wala def ni nga daw geer nga daw bor dafa la ko xam nga tay ndand ni mako gisé ci ni mala mëna waxe man ndand ci ni mako gisé dafa melone ni tay dekk bi kenn feul bu ci nek dañu brancé ay tiwu ci suuf ci ni mala wona waxe mbirum ndand dal bu di ton da fa melni deug bi ñu brancé won ñepp brancé seeni robinet seeni tuyau yor sa robinet rek mu nekk ni rek bo ubbe ndox du genn xam nga non la ndal def rek mom ndang indépendance ak légui ñaata dem na ci 57 ans non ci après ay 57 ans ndang nekk na arrondissement am 6 communes yo xamanteni ni ñoo bok ci arrondissement da bo xolé ndang commune Kapu gay, Thiep, Bandai, Diokul, Bagueu, di 6 communes, ñatt commune lañu daru ci ëppalé benn commune. Kon xana kon ginaaw ndan ak daru ci da nga ndan. Han? Waaw. Légui ndan nak tay, bu fekkenteni ni tay Yalla sa borom dogal na ni. Indépendance ba légui dem ci juroom fukki at ak juroom ñaar. Auto bu dugg ci bir ndan ciam. Man lolou dama xol gisumako ci danaka ci ben arrondissement quoi pour ndam ben kon bu monsieur le maire demé yalla sama borom dogal mu am ak xarañam ak vision bam am mom moko xam ba dem ba togo président ñaan président lam ko ñaan ba président accordé ko mu may ko 15 km ci dëkk bi kon
jappal ni kon ñangay brancer mag mom japp nugul ni kon monsieur le maire adama fall brancer ni tiw bi ci la dagger ci sama gis gis man grand cheikh xam nga luma jaxal ci wax ji tay ni soko gis keni ndand dem tay ngay soko nugu keni ndand amna retard ci lu bari te pourtant yoy ay ngonu yaay won ak parti bi nga xam ci ñoom ñoo nek no pouvoir kon meuna japp ni yow da ngeen échec yeen wa parti démocratie sénégalais nga xam ci ñu nekkon ndandale ko da ngeen échec man dañu wax lu mel non ko non duma d'accord na échec dama bëgg nga déglu fi may wax parce que da ngay xam nga yow man mi ñëw fi ragal ko ndax yow da nga préparé ba jéek woma fi man ma attan na ñëw wuy si la invité ni ko ba xaram ñu invité ni ba dama lay leer kon nga xam ni mais invité ko xam ni man wolu na sama bop ay ci ñoo togo yow ay ci bi dem wolu na sama bop togo yow dégg kon nga ni ñun dañu nekk rata mais do wax man do ba ko xam la ko mëna japp ba dédé xaram ñu ay ci dama bëgg déglu tout gis nga ndang politique dafa nek lo xamni ni ma la mëna waxe dafa nek politique dal ni ma la mëna léré am ba l'aspect bi mom su xese jeex fofu rek benen ngay wuti wat doomu ndang ci bopam lañu jëk jox fédération bi jox ko département ki bi mais muy doomi ndang kam la non xolal dafa am lo xamni buguma ko wax ndax ci radio la né fofu rek fi la mané mais laj gessul d'accord doomu ndang mo jikkon na jité fédération ké bi mel daru musse top ci mom mais mon fekkou mo amna droit wa d'accord mais dañuy waxtan ko na lu mu la li wa dem dama len di wax rek ay ci batay deug lu ma rek doomu ndang mo jikko jité PDS ci département bi doomu ndang la wax dé daru musse top ci ginaaw ké bi mel top ci ginaaw bu mo top ci ginaaw saga sa top ci ginaaw doomu ndang yalla nak mom moy dogal lu ko so ndax lu ci nek da fay am fu mu wara yew ci nit ki ak fu mu foy takali ko mom ni de mel rek yalla tuddu ko mu diko jite ba jenn jamono mu bayyi doomi kebe mer jël ko kon su ko doomi kebe mer jëlé mais doomi ndandi dañuy dem top wat ko bu fa ci ndam diblu rek doomi ndandi ñun mu ñu am makhama budul fédération bi doomi kebe mer mo yoré fédération bi ñoo teurel seen fédération te nañ ko teurelé dugul ci sax ndam mais lu ne téwone mëna genn à l'époque luñ té mëna gëm gëndëm jëri sé yoro bop wa légui parce que bo xamni ci yow li nit ki dox la arrangé wu ci sa bop da ngeen fa do togué pendant 12 ans ngeen tok fa ak ñoom té mu woor leen que ni ki ci lim nek amu seen arrangement amu leen lo xam ci ngeen ko ci gëjé lu taxaw ngol no xam nga politique da fay lo xamanteni ni da ngoy bop mais pendant 12 ans ngeen tok wa xara 12 ans ngeen tok wa xara ma rek xol ay ci gis nga doomi ndandi la wax suñu togon tay la kébé mer am ci PDS ndand am lu ko raw ci PDS ndax boy wax cadre ndand mo upp cadre kébé mer fu pire mais feñu wa d'accord feñu wala mais xaram ñu gis nga nak ñun wa ndand cadre yu bari de nga fi waxe yow daf mo tax la am na lo xam do ci dafa bari ay cadre yo xamanteni ni tay pour nga duggal leen ci politique ndand ndax ñu bari ñun jëri nañ ñëne xëc leen ñu ñëw ay jamono mais demul de nga fi ma wax yow ngir échéna fof non dama lay wax rek bari nañ ño xamni jëli nañu leen indi leen fi pour ñu politique mais demu est ce que de nga fi bëgg wax yow wa ndax ndan ñi fi nekkon wa demal wa mais nga yaakar na ñoo nga xamantene tamit dañoo bañone ñew du nit ñi defé politique bi mo leen xawa jaaxal bañu waye li ñi defé politique fi Sénégal wala fi ci ndan mo xaw tessel seen xal bo xamantene ñew wa d'accord wa yow doomu ndal jité wu nekul won député maire bi jibril ndiogou fa maangi dem fi ci ben deuk jokul and ak assemblée sambu ñi def tourné xam nga lu ñu wax ci deuk bi fofu ci boori jokul non man do xamul ko mo deuk bi la ñi ni ma ñun ci jibril ndiogou fa lañ mujjé amé kër gi suñu magasin bi jibril ndiogou fall mo ko fa defal te man jibril ndiogou fall xawmu ko yalla ki ma ti man xawmu ndiogou fall est ce que nga fima bëgg wax yow wa ndiogou fall momé tay ay doomi ndand ñoko xex ay doomi ndand yi ñoko xex ba ndiogou fall ñak lim ñak te man de dama daan tok sama kër sama papa ci bopam na ma cheikh ni ko ñu ko ñu pay di ko tan nan dugub bi ñogu bi di ñew na ñaa awa dugub bi ñew na ndiogou fall da doon jël dugub par ay saako diko dugub ak ay ceeb ak lepp di dimbali ndax mom xam nga mom dafa dikon dal di no xettali ubil ñu robine bi ñepp duy ci mom même da mom dal gi sax dama na ko ñu fa lako ci jéro kon bañ ñaké djibul djou mais dafa am non dafa am
ay doom adama ci biir ndand yo xamni wax nañ ni ñom ñoo doon xex ñoo ba tax ñoo ñak lool kon tay magi ndand yo ye ba ñu ñew da xam nga politique bu yagg bi même gisoon man ñoo ñu diko def sans lamb ko lool ku ñu gën ñu doos doon lo yett nga daan do jox do dem lool nak ñi ni buñ xamé ni buñ ko ci wax rek mo la politique ndand da ko defal xam nga ko wala dikante be kalante be gassante kambu yi balegi grand cheikh man nak comme dafa ngi ci parce que djiblu djogu xamna dañu def sama natawé ba nek ci plateau bi man lay wax man lay ñom ñaan mais man dem na tok ak ay mak lu jitu sax lu jitu may tok ak ay mak sama tok sama mam elage ibou dia délégué wax na ci djiblu djogu fardu ba lay bay mom la jëkke dég ni mo ñu nek député mel donc comme yow par exemple ñun dañu dég ci sen biir wax nga né ndar cadre yi fi nek man lañ leena considérer comme mode entretien bi ñom ñoo nungul ñew Moussa laaj lañ ni la ñooñu parce que li tax est ce du dañ def politique autrement bu bokku nak ñom ñu jangé politique loolu tax nungu ñoo ñew ñun dañ né la yeen ñi nga xam tane ci yeen fi nek envers la jeunesse buñu génné cadre yo ñeen wax parce que ndax dëkk tamit ndaw ñoo ñokoy développer yeen seen taxaway ci ndaw yi lan la waaw suñu taxaway ci ndaw yi xam nga wax kat ba dañ ko wo ni ko andu magi ko ci barma sax lay wax dañ ko lañ ko wax andu magi kesse noko gisse mune aw ma ca yaaka ndax la ñu ni ko wax andu goné kesse noko gisse mune bu yaaka ndax la ñu ni ko wax légui luy pexé mune mag jant ba solo ko somu so ku so wul so kon amul yaaka ci andu bo andu magi kesse ñu ni ko nak xalé yi mu ne xalé yi seen dérèb da leen ni digé ndax ñaar dañuy dox lu yag rek musiba am ci seen biir kenn ko rek bu ci gisé sa manam estoir da leen yomu dal ñu ko kon lu ñu def mu ne dañuy bolé mag ñi ak xalé yi ñu and xalé yi dañuy nek da leen ko mag ñi tay ki jité ndal xalé ko ko dina lu mer waaw mer sama rako ko ma ci top ci ma ko xalé bu tuté la jamono nak morom dafa amul massa am morom dafa amul deggo fi am ku nekk nga deggol ngay am ñu meer deggo ngir bu baax ka ngeen deggo musa la mel man mom dañu and deggo ba yalla jox na sun ko bindi bi mi def campagne yena ndo municipalité wa waati assi man mom musu ñu takale ko ba yalla jox ko municipalité yena ko andon campagne waati assi bobu ana Babacar Thiam bobu Babacar Thiam diggo Babacar Thiam demu demu parti démocratique sénégalais mu ngul candidat la ko bobu adama mo nekkon candidat yo maître wad diar nga pré tamit mani adama mo nekkon candidat yi bobu jamono pds la ñoo and ak makar bu ko sa ci dañuy déssene ci fofu fofu ak mom batay hein parce que tamit sur relation ak maire man bo dem and bi yag na man daf may jaxal ñatt yoon ngeen fi ciow yow ak maire dem dik du ben yoon du ñaar yoon non ci ñoo ciow man xam nga wala ngay def ni be xel day fatu man mer suñu ciowo ma musuma ciowo mom ciowo ta musu le bok gis na fara ni ni so bok gis mais sen bok gis bu amé tamit du yag man ak mom non du yag non ba ngeen commencé bok gis yeen ñaar yagul wa yow ma mom ñoo and xol ba gagné suñu mère bi toujours ñi ngi jox ko mu jox ma ciiru mag man mag lama def ma dem ba sama rakka bi ngeen gi non gën ci non fa wala gën non sama waxal lool mu nugul ma lool wa d'accord na nugul ma ni gën non nga ci mairie ba xam nga d'accord xam nga bi mi dem RD bi mi dem Yessal daf mako yeurul ah voilà bi mi dem Yessal dama deg rek ni day dem Yessal bi nga xamanteni dem na Yessal nak ma tokk diko deglu bi nga xamé ni yalla sa borom dem na nak bam démé ba tok ah ma liko dégg ci nit ni ma tok rek bu ko dégg kon xam nga ni mère joxul won considération bu baax jox na mako bu la joxone considération est ce que dina def dara te dou ko yéne si def ma jox considération man bama xam ko bu nit xel day fat yalla daf ni kep ko xamanteni ni do joom amul kudul man mais xel day fatu ba ki nga andal xex ba gagné lu tollu mairie nga wara mëna quitter parti bi nga nekkon dem di rejoindre benen parti nga mëni parti na ko mel non mais xam nga jox nga ko considération bi wa xam nga tay li dalon la jor jor
li da non lat jor jor ak demba wa lañ wax bam falo fan ñepp falo ci gattal est ce que dinga fi bëgg wax ak yow xam nga lolu dañ ci indi ay histoire mënuma sax neti li histoire bu baax quoi mais dama la neen dafa indi won histoire xam nga looral lool moom da doon gaynam da doon nitam da ko tafal ci xolam man mère dama tafal ci bopam bama sentir ni ki taf na ci bopam té respect bi ma jox gisuma kenn ku mako ciir bi ma jox gisuma kenn ku mako jox le mère adama fall mom mère adama fall daf ma def mag ma def ko rek mu tafu ci man té man dafa am luma sama wajur wax daf ni ma chef lepp lo japp boko xecce su degeure bay fo nek difa werante bay ko andal di werante ak mom werante wa yag bay man musse le mel musse werante ak mom te man xam nga ci la ni ñewal xecce la kon lo ñak ñak xel wara xalat ni nitit suma and ak mom lu yalla def la duma ak mom sa borom ko do li ñu fini tool ni war nañ ko mëna avancer ba taxna bo xolé ñom seen taxaway ni boko analyser benn côté benn choix lañ def parce que ñom yaakar nañ ni tay di ni bu ñu andé ke ki nga xamantene mom mo nekk ci pouvoir bi ndand mëna am dal wa ndand tamit war def choix ndax dañ leen top ñom yi nga xamantene ñom lañ denkon te ñom nenañ bu ngeen joxagne fe di ngeen ag wala dañ leen ko baye dem set leneen mu nek question bu xaw delicat sa situation cornelienne nan lay wandane def ndax wandane dañuy top ñi nga xamanteni joxon nañ leen commune wala wandane dañuy dem defat benen choix lolu tamit ak lepp lu ci mëna am man jangal bu ndaw la ci am quel que soit alpha no wandane xam legui ni ñom di compte donc même buñu compté won dem ak bëkk dem compté nañ parce que legui pouvoir bi électoral bi la gis nga képp ku mëna def lu la neex def lu la neex bu élection ñëwé di nga talal loxo pour électoral ta buñu la talalé loxo yow bu féké doolé joju wané nga ko yow gaay dañ la respecté motax ak lepp luy wandane def nañu bayyi xel ci lool parce que dispersion mom avancer pour kenn lepp luñu choisir nañu choisir la doon donc jangal d'accord, question. Non, pas question ça, mais après, nous avons un peu parce que c'est déjà un peu de temps. Nous avons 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 un peu de pouvoir dekk bu mu respecté rek électorat ba mo tax mu respecté ko kon donc ñun dañuy def ben dañuy lancer ben appel rek parce que yeen ñi am tane yeen nek suñu autorité et que ñu jidal leen ñu leen ñaan parce que ngeen ñi geñu ñu déglu ndax olaf dafa wax naan ku la tungu mo su commune bu faté ni ci ay mbagam nga taxawé ndang que muy monsieur Cheikh Diouf que muy monsieur Adama Fall en l'occurrence le maire ak politicien bu ma ci doon tay doolé bo ma ci am ndang mo la ko may buma né ndang nak yow ma ci ndang commune mais dama yëm ci ndang bu yanté ci ni da ko composé de 46 villages donc non rek la doon wax ci ni ko la doon appuyer bi parce que comme ñun dañu tollu fo xamanté ndang mo tollu fo xamanté ci politiciens jaratu ñuy def di ñuy diviser wu ñu tollu fo xamanté dañuy soxla ñom ñepp ñu and doon ben say ñi di yëkëté ñu di tégalo parce que tamit wala dafa am lu muy wax lu am solo té grand ko ko sank bi nga laaj mu ni mu jël la dafa dem ñi yéssa déggu ko fofu wala dafa wax lu am solo mu ni yaan ko xëdd dañ ni ñu gënte ba lañu gañu donc ñun asa que ñuy xaar ci yeen li ñuy xaar ci yeen may tani ngeen and do doon ben say bobu nak buñu ko waxe may tani ndan dafa tollu fo xamanté ci ni ndan ñu ni buñu fi jidé légui dara changé wu fi mais ndan dafa tollu fo xamanteni légui ni tolotul fu muy nek opposition lolou dafa nek ci suma xalaatu bop la ko wax sa mo concerne man dama gis ni ndan tollu fo xamanteni ci ni tolotul ci deuk jomal bo xamanteni ci ni ñu dafi nek parti au pouvoir ñu wara ko ginnal ci suma xalaatu d'accord mais est-ce que pouvoir bi tamit ñu leen defal dara est-ce qu'il faut le dire tamit est-ce que pouvoir bi gis nañ lu tax wa ndan di gis nañ dara ci pouvoir ñu leen mëna jaral ñu tok fa waaw parce que fimné ni tay ni bo xolé ndal man de li ma gis président Abdou Diouf day ñëw na fi ci jamm gi président Abdou Diouf président Abdoulaye Wade tam bi mi laaj rew mi
ay 96 bobu ma ngi jang fi ci Touba Ndand ben 6 heures diko ben ay bor 6 heures yoy ñu mëna la fi kéro sax espoir bu normal parce que mu sax non mu jul am wa mu jul am non du 93 96 bobu da fay jaaroon joge ci le maire bu sinna après la gis duma tuddu ay pa yu bari ñi yori yeb ñi yor ki Amar Sall mo jité wut mo do ndawal auto bi ben auto mu ben set place bu xam sama ndiyay mbey ciow sama mago yaay nek ci kan biñu démé ba tolo bitigu goor gi béré yamako bobat ñu ngi jang Touba Ndand gi quoi fala déggé fofu sax man la déggé tour PDS ma gis Meuti Mbay mère Meuti Mbay ak mère Fatou Ngom yalla yere mère Fatou Ngom sax ñu yor ay bité bi souf ni bité litre sa sako souf taxaw nan PDS PDS ma dem keur gëna man PDS sama papa ñoy xana PDS nga man ko waaw ci ni la xamé sax PDS man ci Meuti Mbay la ko d'accord bu ñëwaté ci pouvoir bi nga xam ci actuellement mom mo fi nek gis nañ tane ya ngi so sa casquette ñu ci déssé le président Macky Sall ça dit gëna yow rejoindre ki nga xam ci moy le maire Adam Fall tamit le maire Adam Fall tam fekk ni ki nga xam ci moy ñoy responsable politique fi nekkon ko ci mel ñom allemand wa APR yoy quoi légui lan nga gis si parti bi nga xam ci bu mo nekkon au pouvoir bam jéral la ngay rayte tay pour ñu am li nga xam ci moy de un deuxième mandat waaw ban intérêt nga gisal ndan ci lool li ma ci gisal ndan dama ko musula gis li jatt ndan war ci xat ko yoy parce que ben mandat président am ko ci am rew sax ñu daane ko sax da fay luy delo ginaaw yi ben président bu liggéeyul am ñu sañ sañ daane ko xaram ñew rek ak ay liggéey bu liggéeyul la wax de wa man liggéeyul tok président bu liggéeyul li ci sañ sañ daane ko xaram day wax te yalla tax ñi ngi liggéey wolof nak xeyna gis gisam mom moy bu amul xaliss rek day daal di defeni day daal di na mi gisse aduna ba la jamono jam mais president mi ngi liggey man julit la te du mod wax wax ko monsieur le maire nak la ko tax dem ci president daf ni mom bop train la ñun ay li ci dess ay wagon la ñun ay wagon mom fim jaar rek ni jaar te nit nak su fekente ni da nga ni ko liggeyel ma nga wolu ko ba ni ko liggeyel ma mom moy mana xol fami wara mana jaar pour liggey bam pour defal xam nga politique sax manam ci gattal pour niko tubab di sosse dafa def politique pour ni dama bëgg defal sama rew xam nga tay politique ni ko nit ñi gisee ak nim démé dafa wuté politique dafay da ngay politique pour ma defal dëkk bi ñu jël monsieur le maire far ko niko yaay maire bi même tay parti bu mu mëna dem tay ni dama fay dem rek vision bam fa am dañ ko wara bayyi mais bu ko kenn galgal nañ ko bayyi mu dox ba ag ba liggéey bi ngeen koy liggéey lo ag ci gis leen ben résultat bu mu def nga do ko kenn liggéey fé mu dem né tay la tax mu dem fa man gis na njariñ la commencé na gis njariñ la néna la monsieur le maire fé mu dem dafa ag ci woy ndand yoy nga xamanteni ni kenn branché wu ko won ci la dégger bu pour ndand amu ndox mais dafa dem don ko branché ci yex ngeen ko branché ci si mais pendant combien d'années Parce que président Adama Fall lu mako xam lu ko ndand xam président Macky Sall ko gëna xam parce que Macky Sall li mi xam ci réew mi xamoko fi man ko dafa am ay renseignements généraux boy bi ci bopom sans borom yalla li lu mu dogal ci nako ñepp nu yalla ko may li mu ko may ko xol bi mu ko may ko yërmane gi mu ko may ko wéx gi mu ko may lolé ci lako yalla fay ci lako yalla fay
di ak ay CIA ay association ay partenaires yu bari ñu gis ni amna ben plan bu mu tégon moy plan Sénégal émergent ñu gisone ci le PIDC ñu gisone ci couverture maladie universelle ñu gisone ci yu bari bari yo xamanteni ci ni durant les 3 ans manam personne xeyna amna ben retard bo xamanteni ci nek mo ci dëkk bi bu ma xawol jëri mais gisuma ci yoy yëp yo xamanteni ci ni li mën nga ci tek sa loxo ni au-delà de pour première pierre bi monsieur le président Macky Sall def dans le cadre au-delà de ça mënuñu tek dara suñu bëtt lo xamanteni li mënuñu tek sa loxo ñu ni le président mo ko def est-ce que ñu ngi xaar ñu est-ce que ñu mënuñu xaar à ce quoi yene man nañ bay wax transhumant mais dem bi ngeen dem ci monsieur le président man na jural ndal dara ak le pourquoi durant cet temps bi yeb ndal gisul bok ci réñu président Macky Sall gisul bokam ci réñu président Macky Sall si ci bokk ci bokam ci réñum ban ko tel wa xaar ma ñu soti xam nga tay so xolé rek dama lay waxe tuti da ngay commencer ci gamam ndand gi Ablaye Wade ngi ko am di Diouf ngi ko ni ci Macky Sall jappé ni kenn musu ko jéné jappé ben han bon so démé fi ci mairie suñu dara sax plan PIDC première phase bi ñu défé ko Casamance deuxième phase bi ñu ñëw défé ko ndam ben bo gisé Tissou Kabou Gueye 13 km unité bi yim wara def ci ndam 15 km il faut préciser yaa jaru teuri wa wuyuma fi ay ci xam nga nak ñun commune lañu yo tay da ngay commencer ni ben ni ñaar ni ñatt tay bu mu mëna doon lu ci nek rek ay waxtaan la est ce que dëngal li ma la bëgg wax mais su la né teuri la fay def état man na la wax li yokalatal la ko man na la wax li wañi ko mais mom daf ni may na ndal 15 km tay cause na ma mère munima président néna ko dinañ ñu may 5 km yo xamanteni ni dinañ fa def ndox dinañ am ndox dinañ am courant ba kéro bi ñi waxtaan daf ni ma keur Aliou Sow ca kaw bu fekke ni suñu poste courant bi parané bi ñu wara défar Amdoulaye ginaaw Amdoulaye sax yoonu Amdoulaye bañu essela wax courant dal bi te président dégg ko mu dina yok courant dal bi dañ koy jaarale ci boori keur Aliou Sow mu jëm ci lotissement yu bess dem ba ca kaw ñi xol fofu bu fekente dañ koy commencer wat ni wala sénégal ak man nako djéggil teul bi mu jaar nonu topat bu ci grand dal ca kaw ci ginaaw grand dal wër nak wër ginaaw daru wëri jam am ndox yi est ce que dindu fima waxe dama lay wax rek xam nga nit état continental lo xamanteni genn na assemblée ba paré su ko ki deful keneen kuy dof daf fay def est ce que dégg fima waxe daf dene nak bo ñëw na fi ci département kébé maire mandam de dom la digg ci jimu ñun monsieur le maire nako stagiaire mu ne ko dina leen may 50 millions ci ndam rek la ko dégg digaduma ko mu may kenn dara même terrain kébé maire bé sax 500 tibbi bañ ko ñaané ndam gi la leen ko may sé xalama ñëw lu ko waral moy taxaway bu mat sax bi ci monsieur le maire taxaw genn ndam gi la nga xamanteni ñom joxe nañ ko dafa yikati wa 500 000 joxe won doon dafa lambat posum genn 250 000 francs mom monsieur le maire dugulat ko ci bir transport pour ñepp dajé fi ñu ñew rafetlu ko bañ ko rafetlo bi Macky Sall ñewé néna la mbolo kenn rek ko ñimé muy yalla mu ñimé wul bo ko am mbolo rek la soxla mbacké gey yi bëgg yi bam fay né électorat mbacké yëmul won ak kenn gis nga mbacké kuy sour souralé lu ko war électorat bari té dand gi motax ma bëgg doomi dand yi tous doomay tok dégg nit nan ma tété duma woté ci ah woté lan ma def fa su sama yéne wal mais ñooñu li gëna ray dand ñooñu ci ndax ab dëkk électorat ba dafa wara yaatu kuy sour souralé bo gisé tay électorat bu yaatu président bu ko bëgg ñak dañ nan fi kët xaram gënë fi ministre fi kët xaram gënë fi directeur de société ndax mu téel na ñi
gagné du sa mais bu gagné département que même prestige lay doon xam nga dafa am ay victoire yo xamantane ay prestige manam gagné la fa nga xamantane fa la mettre wa de quoi donc ça veut dire soxla nañ mo da dem bi gay dem ni affaire bi mën na am ñaari ami je peux dire mais d'un côté c'est opportun parce que instant bi le feugue soxla la yow bo ñew woné sa doole dinañ la compter mais aussi xaw na yeuf ñom bi ñu ñew feugue xaw na yeuf taw parce que bañu soxla lañu lañu ñew feugue ci mais nak bobo tax ñu am fulu ñu tamit comme ki fi nek néna yoon bi fi la nénañ feugue nañu amna luñu dëkk amna lu jëna ñew té nénañ buñu gagné tamit li li ñew moy daa d'un côté mën nañ ko def confiance ñu and ak mom parce que buñ ko défé confiance dañu and ak mom parce que bu féké loolu amna ndan moy gagné mais si jamais tamit dafñu ko confiance buñu dem fénéne tamit dañu ñëpp dem parce que loolu tamit day wone ni ndan ben force le peu importe ko gagné mom ndan dina ko mais même aussi bu féké ndan dem nañ mu perte mais ñu gagné ndan comme niko cheikh waxé 100% képp kuy ñëwaat tamit diko considérer ndan parce que c'est un problème ndan mais électoral légui dernière kenen muy tok ci woral ndan espace jeune bobu ñu tuddo def na ben dum suñu ci waxtaan ak yow xaw amon na ay ciow yu mu ci déggol mais man lool même sama contrat président bu mo bu féké bokk na ci ñugo kon damay fa fédo espagne parce que amul sama bien ndan amul ben centre de formation ndan amul da gaay nak déggol na len amna sax sama mom ño xamne jang nañ peut-être xéne ki mo ñu ñu doon jax sé espagne jeune ak foyer foyer bien sûr bokku ñu espagne jeune ben espace la bo xamanteni nit ñi dañ fay jox ay fa culture ay fa éducation ak formation mais am ben mo tane ñaar diñ ko am un tien vaut mieux que deux tu l'auras ñu am espace jeune bu fekkee yeggale na même sax bu fekkee yëg lañu gëssuwaat sax ñun daañ ci mën commencé xool leneen lu ñuy defaat donc loolu tamit am na lu mu nekk lu am solo jàngat boobu laa ci amoon élage amu question du mëna juste ci wax rafetlu nañ ko ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax Moussa sun chroniqueur gis nga xalaatam si li nga xam si moom la grand cheikh doon développé léegi kontaan nga de ah ma soutien mooy dëdd voilà alors grand cheikh ba tey mi ngi tudd ki nga xam si mooy maître Ablaye Watt ngeen gagné li nga xam si mooy département Kéré Mer dina nekk lool lool loo xam si day sedd xoolu ki nga xam si mooy le président Macky Sall est ce que dina yow dina yow monsieur parce que ku ne xam nga ni maître Wadj Wadd mi ngi nii wàcc si na pratiquement Sénégal coow li bëri na lool te moom nee na élection du fi am le 24 février naka ngay jàngatee kàddu yi nga xam si maître Wadd wax na ko ginnaaw bi mu fas yéene wàccaat fii si terrain politique waaw xam nga le micro xam nga président Ablaye Wadd ku baax ku am yërmaan nga waaye wolof yaay daf wax ni bu sa dépasse dooyee te sa awoo baaxul say jabar kenn baaxu ci mais sa kër neexaay bi du mën a fay Ablaye Wadd ku baax la mais ñi ko daroon ñoo amoon problème ñoom ñoo reewoon ci kaw nit ñi xam nga nama sans borom yàlla jéggal li may bëgg a wax koo xam ne yow nama sans borom yàlla jéggal ci li may bëgg a wax ni ma ko gisee ne ngeen gis ko koo xamante ni nii ndax xaral ma ñëw fa tuuti benn exemple dama lay wax da ngay déglu fi may wax gis nga lépp loo gis mu judd dox rek mu judd tey dox tey ci buum lay mujj doomu aadama das koy waajal buñ la nee nit kii ku jub la buñ la nee maanaam buñ la nee nit kii ku dëng la ku jubadi la honnête la bu ko defu xaritam ca loola lay dee ndax bidiwam kuy dikk àdduna da ngay yàlla daf lay boole bidiw bidiw boobee bu nee taj bu ca mbaax lalee ca ngay amee mbaax bu ca caay caay lalee ca ngay amee caay lakk ma yoolu fi leer lakk ma lu leer maanaam bidiw lakk ma lu leer waaw damay lakk lu leer naka nga gisee ñëwu président ak kàddu yi nga xam si yëkkati na ko ginnaaw nee na day wàcc fii télévision fi am na 24 waaw loolu mu wax noonu wax na boo xamante ni nii boo xoolee moom dafa wax ba pare boo gisee waxin bi dafa wax ba pare xaw a weddiwaat boppam si na waaw parce que tey daf ko wax bi dañu candidat du fi am ba pare wëlbati kuwaat ni 5 yee war a dem nag ci élection yi am nañ droit ñoom dem ci seen élection te li élection du fi am le 24 waaw 24 lay xaaral waa dañu le 24 lay xaaral tey élection lu fi am ci wax li ma déggee ba pare ni 5 yee war a dem bu leen neexee sax ñoom fi dem seen élection mais mu man waa ñu 5 yee waa d' accord boppam la moom boppam la am droit wax waa dama ni xam nga réew mi nag réew mi démocratie bien sûr
kenn du fi tarfi mais motax mën nañ dem bu leen nexé dañ dem xarma la nak état dafa am doole kenn du fi tar kenn du fi gënal fam élection yi am leen yi ci Sénégal bañ dalé am élection ba tay yu amé ni sécurité ben élection musu ko fi am ci Sénégal sécurité bi am ci Sénégal bi bi ci élection yi amul ci ben élection ci jangati max mais man xamuluma duma jaxal ba tay hein élection yo xam ci yi nga xam ci ko ci même le premier ministre dengue ko kadde nga xam ci mom lay keuti lu dépasser lu tolloko djuroomi candidat bu better wat dañu wat ni que ni 56% wala 60% prévoir ni ngeen lu ni mel ba paré mais est-ce que tamit du yoon bu fekké conseil constitutionnel wax na ni tant de candidats lay am est-ce que bu ñëwaaté tamit dinañ kay élection yi ci pourcentage bi est-ce que ñun tamit askan duñu mëna gëm lu ni mel xam nga dafa am wax bo xamanteni man wax bobu sax man degluma man nak dafa am ci bu may waxe ak ma may doxe wax joju man degguma ko sax ci premier dama degg ni ñu nane premier mais lu am la vidéo yaay fi d'accord vidéo yaay fi d'accord xam nga mo nak man buma politicien bo am man baykat la bi nga may wote yi dag ma bet ni ma tay am nañu débat fi ma nga ci bir ñam bi worna sama borom yalla ma nga ak sama doom ju ndaw defol na ñambi gi ni sama xol bi cheikh ci xol bu sedd nga ma def ndax man buma duggé ci tole rek sama xol day fiyam man bay rek la gam ay ci ñu del soit ci système bi ay ci wax légui nak lolu ngeen ma bëgg wax ni lima comme président def ni élection du fi am ancien le président ancien président ancien président def ni élection du fi am dama na waxina lo rek de ndax xeyna dama bëgg man nit kenn du bëré yow nit day nangu dogalu yow lu yalla defal ak jamm nako jamm bi mom bam fi nek abdou diouf def ko won li ñun ñëpp benn la mom itam bi fi ki togé mom da fay jël nit yalla indi fi nit da ngay gëm yalla ndax yalla dañ may fal su wëru won ci li yalla santane rek dootul ci xex dootul ci ko doon ci xex de ce que Moussa parce que yaakaar na légui émission bi jeex ha Moussa ay ci lu ndaw rek wax joju man président Abdoulaye Wade wax joju man dama ko xaw na té nak hélas ma la wax ben affaire ba fi may toll ni Mbengue Wade dama ko gëm parce que défé na né élection yi am yépp yi moko dé Mbengue Wade da ko té ko wax lan lé fi moko té mais wax ji wax duma ko mëna nangu parce que la motax mënu ko nangu comme yalla def na limi def comme aussi demane ni 5 candidats lañu am ñu waaw dem élection mom bu fekké andul nga xamantene mo fi nek mëna wax ni kéla andal na ngeen ko voter mais waxul lool dañ élection du fi am parce que mom bokul mais mom bokul amna ñeneen ñu bok té benen affaire bi dafa am leneen ñu wax tamit néna wala ñu jël élection ñu organiser waat ko jox ko benn organisme wala benn ONG mais mom bam fi nekké loolu bu fekkon mom lañ ko wax mënu ko nak mais ces conditions yi ñu jéggi do am tamit est ce que conditions yi nga xam ci mom lañu ko exactement lolu met nako mais mënon nako faje nenene pa ni anna diw yeen ñi nga xamantene ando ngeen sama doom yeb andi le rek diw sama diw arrangé nako tamit exactement lolu tax mo sama ko ci intérêt da ci am wa mo damay delu wat rek sans fi ma delu wat est ce que tamit conseil constitutionnel bi nga xam ci le gouvernement bi nga xam ci le premier ministre yeen yaakaar naan ko ni sera nga les vidéo ñu ñu tolok bu duñ dépasser 5 candidats ñu ci 5 candidats yoy mom lañu am après lolu yepp ciow lu juk mais lu mel non tamit est ce que diko deg tamit sa xel di dal exactement xam nga ñom dañuy wax ni giñ nañ leen lepp nak ay lu ci bari ñom ñoko def parce que néna 5 candidats la lolu mo am conseil constitutionnel ko yu fa am mo am amna ñu ñu tej tamit lolu ñom ñoko def lolu dafa am mais bu faté ni sénégalais yi nekk ñu ki nga xamantene ñom ñoo nekk fofu yu wuré sénégalais yu bari ñi ngi seen kër té ñoo lañuy décider le 24 février kan xamugo d'accord muy bèr benen xana ñu jël carte yépp déj mais élection yi man pour ñu sacc ko dina jafé tax ndax ama élan lan motax ñaan candidat la ñam Je préfère. Gaïdo,
xol ñi nga xamanteni ku nek li ka nga décider voter ko bu jour 24 jaram do bu kenn tax nga gën xex bu tax kenn nga gën xolo nak gis na tay li meet Abdoulaye Wade wax wax nako bu fekkon kan bokku na élection yi amu ko wax d'accord ci kene bokku duko wax ay ci ñu tax non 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 di tago walé ma ngi wax parce que tamit ku mu doon yow maître Blanc mën nga comprendre parce que âge bi mu amé ñëw na nek parti bo xamanteni ci depuis l'indépendance opposition tawé élection bu amé da ci bok ñu dem élection PDS bokku ci li éliminer PDS de PDS rek la éliminer dafa bëri ay parti yo xamanteni peut-être mo xalifa ñu bokku peut-être jall parrainage mais tamit dafa proposer ben candidat dafa dire ben candidat bo xamanteni ci ni conseil constitutionnel nu ngou ko lolu conseil constitutionnel le concerné mais li ñuy voté moy ken dañuy voté jam ak salam et élection yi mënuñu jël candidat yi mënuñu dem parrainage jall parrainage comprendre nga dem jël seen droit fay droit yi wara fay yépp tambali seen campagne biñ tollu fi ni maître Abdoulaye Wade ñëw def déclaration ni élection doon il faut tamit nit ñi xaw a yow si côté boobu ñun daal benn appel dañ koy def mooy que ni nit ñi nañu dem si jam campagne ñibi seen kër si jam dem élection ku dugg si mbañ gàtte woote si jam et que le meilleur gagne et que le meilleur gagne jërëjëf Mokou Mbow alors Gram Aïcha waaw li ma lay wax rek mooy dafa am lu ma doon leeral tuuti quoi xam nga dama ne la ndànd man dama gisatuwoon sama bopp ci PDS te gisuma ci woon ndànd itam ndax xam nga bi nga xamante ni Babacar Thiam ñëw na fii ñu rey suñu nag mobiliser dëkk bi yëpp pour président taxawoon fii waxoon na ko moom ca kaw ba mu d' accord mu ñëw ba aksi ba baas ca poste ba président taxawu dafa jàll dem keroog man am naa lu ma metti loolu ndax rus na waaw man am naa lu ma metti rus na ñetteel bi nga xamante ni nii ñoo ngi dem ci législative waa KBMR dañ ñoo def defakaan woo xamante ni nii lii ma lay wax Aliou Sow fekk na ndax bañ demee ci liste député yi man dugal naa national dugal naa départemental pour liste national déposé naa liste national man déposé liste départemental ak 5 personnes yi ñu ma maay est ce que da nga fi ba waxee yow temps liste des bëriwul léegi bëriwul ma ñëw rek léegi résumé ñu daal di ñuy wax ni nu da ngay déglu li fi ma waxee ñoom dañ man dañu dàq politique ñoom ni nu nag léegi commissaire bi daal ne léegi nañu déposé rek buñ demee parti bi transé ma dégg wax boobu man leen may leen ma wax ñu lànk ni duñ ma may ndax waaw ñu ne ma da ngaa xaw a da ngaa tardé d' accord mais ma duur ci table yii ne damay wax kan moo mos a gis ñuy élire député ci département bi parti bi di ko décidel boppam xanaa parti bi kay liste national lay décidé liste national la naan kii day dugg kii day dugg kii day dugg mais départemental kay ñun waa département bi ñooy tan d' accord kon nag KBMR nag di nu ko naxe nanu ci kaw leg may leen loolu amoon du dëgg d' accord ab si client sax muy ñu ko nag d' accord te may nañ Darou Mousseye te coordinateur bi de Darou Mousseye moo jiite liste bi ñu tekkee day Guèye Cissé mi nga xam ne nii man ne naa ne buy lu deesu ko jàmb ñaari yoon Ndeye Guèye Cissé lan la jëriñ daal de ñu wërbë ci ko waatati jël baarangoom dugal ko liste national kii kebe mii mi tekkebe mii ñu dugal ko liste national dama lay wax rek mi ngi si tey dimissionné na baarangoom moomee ñu dugal liste national ci PDS dimissionné na Pablo moomee dimissionné na kon ku fa ku des bay des man ña ma doon àndal foofu ay farbasi war laa ko doon àndal farba démissionné le maire ma nga fa ba tey non damay waxee rek ñu koy gëm te ñu koy tey te ñi nekk ci département bi ñoom dugal doomi ndànd ci ab liste dara jëralul leen ko te ñoom dañuy mobilisé te man oto yi may jël fii waru na Cheikhoul Khady maa koy fay ci sama xaalis waxoon naa ko président nee naa ko jaay naa sama kër politique la ko ndànd dégg naa ay rumeur yu bëri ñaan Cheikh Diouf fu mu am kër gis nga booy dem ci lycée ndànd bi buntu lycée bu mag bi ci boo jaaree nii rek kër si kër boobu mu sësul noonu te mu ñu ne ko mbir bu gàtt laajal ma ba sa Fall kër boobu maa ko jënd Mira Sow Amari Fall laa ko jëndoon 150,000 laa ko jënd man kenn mosuma may kër ndànd. Kebe mosuma may kër kenn mosuma may kër keroog bi président di dikk Kebe Mère mu wóor ma ni man yoruma xaalis te war na maa Abdoulaye Faye ni ma bu ma dikkee Kebe Mère bu dee am nga doole ndànd dinaa ko xam ñu mobiliser suñuy kaar da ngay laaj Alma ak Mabadiou ci laa jaay kër gi kër ga ca laa ko wanteer yor xaalis ba
neexal ci nit ñi cheikh bi fi jotal notaire moma bindal sama pancarte yi ndant derrière président de la république cheikh du président mouvement ndëndi li ma jinj mbolo mi and ak mom kéro dama tek kébé maire kéro nga ñu sama niwu yi ci politique ci la ag ba président recevoir cheikh mo do ag ba recevoir dama ci ci la ag ba ñu yëkëti bi marka tek ko ci sama lo bobu dama la wax ni la lu ma ci ñakoon dabo wat na politique fokk nga gënne sa alal Adama Fall su gagné commune bi da dé wé est ce que Adama Fall li dépassé ci alalam ci commune mënu ko jot man xamul nit lumuy jé commune bi doé yéram nan rek su nan da amé sens nak dañ koy bayyi mu nek fi liguéer nan d'accord waye bu su nan dox dox ba jëlé ko fi d'accord do tire fat yalla lu neul d'accord en une minute rek han buñu maye en une minute nga convaincre wa ndand yi lutax ñu wara mëna voter le président Macky Sall en une minute waaw ndand nak li ma len di xamal li tax ngeen wara wotel president Macky Sall president daf ñoo diglu reuy neena dina no may 15 km 10 km ak juroom ab teli ci ndand dina no mayat benen poste courant fi dina no mayat juroomi deuk yo xamanteni dina fa yobbu courant dina no mayat benen forage fi ci bir ndand deeg nga dina no mayat courant bo xamni luma 5 km ci li wër ndand dina ko wër dina and ak ndox mi courant bi dina dem lu mat 5 km ci li wër ndane ci courant bi fi nekkon ak 5 km ndox dina ci and courant dina ci and ci li wër ndane te suñ ko defé ndand ngeen woté bu kenn teud sa keur ñu ñepp dem woté te suñ ngeen woté len jappalé len président ndax kat président taala na loxo ndam te bur nak bu la taalé lay loxo nuyu ko su dé bëgg nga dal bu fekkenté ni bëgg ngeen ndand jappalé len président bëw am rew ak président Macky Sall am rew law am rew bokoy jox dang koy jox ko xamantene ni xamna état président nek na ministre de l'intérieur président nek na premier ministre terna ko ndand fi ci kibi président nek na président assemblée nationale président nek na fi ki yorot won na ci bëgg ci min yorom nako fi kon koku am def Ablaye Wade ko formé mokal na man li ni def ni sa temps jeex na ñu ko koy signaler technicien ñu ko koy signaler alors lool moy une bi nga xam si mom lañu jégalé lool ki nga xam si moy le grand cheikh vraiment ñu koy remercier pour mu convaincre ñu convaincre les dandoa lutax ñu wara mëna voter ki nga xam si moy le président Macky Sall mom ku ne xam na ni actuellement mom ak maire Adama Fall ak ñom allemand les APRS ñom ñep yessal na PDS la jugé wona fa la nekkon jugé na ginnaw bi nga xam si jugé na fa légui mi ngi diggé ak ki nga xam si moy le maire Adama Fall vraiment ñu woon ko tay gis nga dénk ko expliqué nako sank wax ko li nga xam si moy débat bi nga xam si bëggoon nañ ko def ak mom vraiment mu ñëw ak disponibilité ma vraiment da koy sant diko gërëm diko remercier bu baax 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 grand la wax ni bonne chance hein la sélection yi nga xam si fa ngeen jëm di remercier également Makumba gis nga tay mom tamit fu ñu tailleur la tailleur la en même temps gis nga Manel United su jekki Moussa yeen say xam na la prochaine fois yi andi hein la prochaine fois yi andi nga inshallah ma andi mel aussi tamit kon mo ko defé toujours rek waaw bu ma sadé ñepp sadu su may wayu ah dama sadu ma la ba ko dojé na la sadu la gëreum sadu yaay d'accord sadu ñepp ba mo dafa jëwé rek tay jëm sa Moussa do sadu ma la dama ko mbé day sanna xew né dama na sante maram bi mu sante santale lañu am madam bi voilà magi ci na sey ko tey magi sante sama yeey ak suñu ak ñu ba ci ñu ngi jox rendez vous ci benen émission ha ak benen ko benen représentant parti politique man nek bu parti bu Sonko man na nek bu Rémi man na nek tamit ak maître Madike wala bu Idi ça dépend kan la wala na fa dandature ñepp pour ñepp la ñepp ci di voilà ñepp ñi ci bi la do ngeen jox rendez vous ci benen émission ja ngeen jël di remercier tamit suñu technicien bi dof xel ñom ñaar ñepp ñu sant leen kër dañ wax tamit xaar leen dof xel la mi ngi ñëwaat ci yene plateau yi dañ ñëwaat tamit ak les émissions yo xam ci exceptionnel lay doon ay ci jàngeen jëf